Nit Doff kii la nee na Balla Gaye dégg naa ngay wax naan ku ñu jàpp rek ñu jàppale la mu ni ko ñen ñoo la doon jàppale mooy ñu doon jël seen fukki dërëm di la jox naan la jëndal jere boo daan jaar ci VRN bi ñu la daan wax naan la champion bi ak boo mosaan a am combat ñi daan topp sa ginnaaw yor ay moto bay daanu di gaañu ñooñu ñoo la daan jàppale te mooy askan bi kon bu nguur gi ñëwee bëgg jaar ci sa kaw use la te nga bàyyi sa askan loolu soo ko defee mu ni ko lâche nga traître nga loolu Nit Doff moo ko wax. déglu naa Balla Gaye mu ne ñun ku ñu jàppale rek la ñuy jàppale mbër ñan ñoo la jàppale jëndal leen ma fukki dërëmu cere ñan ñoo ko doon jënd bi ngay daw ci dini booy naan la champion nga yaay suñu champion ñan ñoo ko doon def boo doon jaar ci VDN bi naan da ngay dem stade ñan ñoo doon jël seen moto ba oto yi di leen mbëkk ci yoon bi kon xamal ñi la jàppale ñii dañoo ñëw pour utiliser sa image pour mën a endormir sa peuple. Est-ce que yow da ngay nangoo nekk porte bi ñuy jaar pour manipuler pour piétiner peuple bi la def champion peuple bi ne ñun kii la ñuy kii moo yëkkati suñu gox ñun kii la ñuy bàkkoo kii mooy suñu héros est-ce que yow da ngay retourner wu ànd ak les oppresseurs de ce peuple soo ko defee tu es un lâche soo ko defee tu es un traître. mais pour man nag ku nekk sa choix ku nekk am nga droit far fi la neex askan bi nag ñoom moom seen ak bët ñoo ngi gis te tamit kenn mënu leen nax ma jàll ci BMJ moom nag émission bu noonu amal Seneweb ñu laajaat ko ci problème moom ak Omzo daal mu ni balaa ngaa am ak nit problème da nga koy xam parce que moom Omzo daal moo ne woon Dip sa boy yi duñu jaay dara seen album bi ñu génne mooy jamonoy Reptile Music ñu laajaat ko bi nga xamante ne daje woon nañ arena comme ni mu kuulee woon noonu mu ni foofu bañ fay dem demuñu fa pour xuloo wala xeex dañ fa demoon pour liggéey moomu fa yóbbu woon lijjanti xaalis moomu fa yóbbu woon mais pas ak dem fa di xeex wala di waxante non dañ fa demoon pour liggéey mu ni man ku ma xam ni nii laa mel même sama gàlla sax damay cool loolu nag bëri na ci nit ñi mais comme ni ñu ko waxee rek gem bi moom ku ne ni ngay xalaate rek ku nekk ni ngay xalaate mais moom assumé na l'essentiel booy Dip la ko Omzo waxoon moom Reptile la nekkoon kon tamit bu ko neexee mën naa delloo Omzo daal ay pic comme ni ko Omzo defee rek wax la Omzo daal yaa rien entre vous mooy balaa nga am ak nit problème da nga koy xam amuñu problème de moom moo def son ne Dip sa booy lu ñu jaayee dara seen album bi suñu génne woon nangam ak nangam. waaw moom moo ko wax na. waaw man tamit boobu ba léegi is foog Omzo daal everywhere parce que moom moo tudd ne nangam ak nangam ak nangam. ba pare bu leen espérer que dañuy tase si TRT bi di dóorante ay xaar. non non bu leen nax seen bopp. non loolu non gars yi liggéey di lijjanti xaalis ngeen di yaakaar pour. di taaral dama lijjanti kenn kuy taxaw foofu man gis nga foo ma fekk si live damay ceene sama bopp taxaw mais kenn du ma ñàkk respect moom loolu laa mel fépp soo ma fekkee sama gaale sax damay ceene toog dugguma si détails yu ñu ma dugal mais sama waa ji dama dem pour liggéey wala ñun ay animal lañ wala ñun baaxuñu quoi image boobu rek la gars yi war a am suñu na kenn taxaw sama kanam wax ma loolu dégg ngeen man ma wax Omzo daal dara parce que daw ma si dara dawum si saa la yaay ndeer daw ma ko si man maa ne nangam ak nangam saa yu ngeen génnee benn affaire ne man maa ko wax si moom man maa ko wax